mu ne waman qaraa ku jàng suuratayni ñaari saar fa aksara topp lu ko ëpp fi rakaatin ci ab raka waaxidatin bu di benn aw xaraja wala mu génn min suuratin ci aw saar ila suuratin dem ci waneen saar aw rakaa wala mu rukoo qabla tamaami suuratin njëkk matuk saar wa fala shay'a dir dara alay di ko war fi jamii dalika ci mboolem loolu yi yu bëree bëri la boole nag wax ko koo xam ne benn rakka daf cee jàng ñaari saar daa jàng Fatiha ba pare jàng ñaari saar ci benn rakka de wala mu jàng ñetti saar wala mu jàng ñeenti saar ci benn rakka par exemple moom jàng na Fatiha ba pare daal di jàng tabbat yadaa jàng qul huwallahu ahad jàng qul a'uuzu bi rabbil falaq jàng qul a'uuzu bi rabbin naas ci benn rakka nee na kooku lim def garaawul dara nekku ci julli ak julleem yàquwut te du sujjóot wala mu tàmbali aw saar ba mu neex ko mu dagg saar woowee daal di dem ci waneen saar dégg nga yaa ngi tàmbali sabbihisma ba mu neex la nga dagg sabbihisma dégg nga daal di dem maanaa par exemple hal ataaka dara nekk ci garaawul wala mu tàmbali aw saar ba ca digg ba mu dagg ko daal di rukkoo laataa saar way jeex mu dagg ko daal di rukkoo waaw nga ne xul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu maa ta'buduun wala antum aabiduuna maa a'budu léegi daal di yem foofa daal di rukkoo ba tey nee na garaaw kon yooyu yépp boo ci def garaawul yow daal Fatiha bu mat moom na nga ko jàng saar wi it loo ci jàng baax na boo amee ñaari aay ñetti aay ñeenti aay loo ci am baax dégg nga kon jàng benn saar ak jàng fukki saar ñooyam du yàq ak julli tàmbali aw saar dagg ko dem ci waneen saar du yàq ak julli tàmbali aw saar laataa muy mat nga dagg ko daal di rukkoo du yàq ak julli kon yooyu yu mat a xam la yenn saa yi mën ngaa gàtt doo gis ku la gàgganti da ngay rukkoo waaw rukkool amul benn problème incha allah